بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن waaw ba tey rek ñu ngi nekk ànd ak yéen ci Bamba TV ñu toog benn soxna su baax macha allah ñu fas yéene waxtaan ak moom laaj ko turam ak santam bàyyi ko mu nuyoog mbokki taalibe yi koy seetaan laaj ko turam ak santam rek daal ñuy wax ba ñu ngi laaj ci bis bi Bamba TV ñoo bàyyi nga nuyoo wax ko turam sa sant ak bés bi luñ ci mën a wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu man Oumy Diène laa tudd soxna Oumy Diène maa ngi dëkk fii Parcelles waaw di nuyu waa Bamba TV yëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla tawfeex ak taysir ak najaat ci daraja Seydina Muhammad waaw lii de yéene bu baax la conférence bi macha allah am nañ ci satisfaction bu baax parce que suñuy doom lañ fi indi am yéene yàlla may ñu mokkal alquran ci daraja Seydina Muhammad mais nag sant yàlla daal ñu ngi sant yàlla bu baax di dolli sant ndongo daara yi ak sëriñu daara yi ndax yoral nañu suñu doom yor yu rafet kenn xiiful kenn marul wax dëgg yàlla amuñu seen fay yàlla mi yor fay tey faye yàlla nañu leen yàlla fayal parce que joxuñu leen loo xamante ni mën nañ ko dundee ndax ku ci yor sa doom sa kër rek li nga cay frais moo ëpp 32 500 yi ñuy fayuñu leen nag alxuraan bi ñuy dugal ci suñu dënnu doom yi amuñu seen fay ku ci mel ni sëñ Malick Ndiouk sëñ Malick Niass ak sëñ Cheikh Diouf ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfeex. sëñ Malick Niass ak sëñ Cheikh Diouf ñoom ñooy jàngal xale yi. waaw ñoom ñoo yor daara ñaari daara la daaray sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak daaray sëñ Mourou Diouf ñaari daara yi benn la woon mais léegi dañ ko tàqale loolu. maa fay gi seerul. déedéet fay bi seerul wax dëgg yàlla ñu ngi fay 32 500 ak goûter mu nekk 35 500 xam nga loolu seerul. te xale bi day féetewoo ci daara ji wala bu ko neexee bu xëy di wàcc. déedéet am na ñoo xamante ni dañoo def externat pour seen doom ñi nga xamante ne dañuy jàngi bu 6 heures ñu wàcc ku ci mel ni ñun ñii dañ fay internet suñu doom tabaski ba tabaski la ñuy ñibbi waaw. tabaski ba tabaski la ñuy ñëw. waaw tabaski ba tabaski la ñuy ñëw waaw. sa doom ñaata at la def si daara ji. man sama doom amagu fi 2 ans jigéen la. jigéen la kon tareegul. déedéet tareegul amagu fi 2 ans. waaye xam naa yaa ngi yaakaar bés jot bu tari comme numéro mam ñi def. incha allah ñaan naa ko yàlla yal na ko yàlla def ci kattanam ak mbaaxam. ñaan na ko yàlla def ci barke Serigne Touba jërëjëf soxna Koddu. soxna Oumy waaye man dafa mel ni soxna Oumy mi dama koo xam ndax daa mel ni rakam sama xarit la soxna Koddu. waaw soxna Koddu maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. soxna Koddu sama xarit la nuyu nga ko bu baax. ba kay mujjee gis boobu mi ngi Italie. waaw ma nga fa ba léegi. dégg nga yaa ngi lay nuyu. waaw dëgg la kontaan naa macha allah jërëjëf. waaw gis nañ ko soxna ak yéen moom la ñu doon dégg vidéo yi ay kàddu yu am solo fii ci Bamba TV la chaîne. fekk ba tey yéen a ngi ànd ak ñun ci Bamba TV ñu taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Cheikh Niass nekk directeur Cheikh Ndour ñu ngi jégalu nekk directeur daara bi nga xam ne moo di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ñu delluwaat ci ko bis bi kon xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñuy seetaan ak waa Bamba TV loo ñu mën a wax ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen di fayu nuyoo te di leen siyaare bu baax te am mbégte bu baax ci yéen waa Bamba TV teew bi nga xamante ni teew ngeen ko am nañ mbégte daal ci teewaay baax a baax macha allah. waaye maanaam lii mbégte la nga nekk directeur ci école bi nga gis xale yi niñ jàngee bay tari mbooloo mi daje ci seen i waajur toog suñu daara yi leen jàngal toog ana lan nga yëg. waaw xam nga bisub alquran moom képp koo xamante ni ab jullit nga rek saa boo ko woowee saa boo ko wootee di nga am ak yëg-yëg ndax jàngal ko ne neex na neexul neex na gi mooy mbégte gi nga ci am waaye avant moom mokkal lu ne nga ciy daj kon nag mbégte gi moom foo ko takk weesu na am nañ mbégte ci xale yi ci wane gi nga xam ne wane nañ ko seen bopp am nañ mbégte ci mbokk gi ci famille bi ci xarit yi ci ñëpp ñëw teew ñëw wuy si foo takk suñu mbégte rek weesu na ko. xanaa ñoom bu ñu defee conférence ba pare maanaam dañuy jël vacance. waaw xëy na dinañ jël vacance nag bu dee vacance bi le 3 juillet incha allahu taala le 3 juillet. daara ji ñaata at la toll bu ñu sosoog léegi. daara ji bi mu soo léegi fukki at yu manqué lay doon waaye ci biir fukki at yu manqué yooyu yàlla suñu borom dogal nañ ñu am 83 xale yoo xamante ni mokkal nañ alxuraanul karim incha allahu taala. macha allah waaw kon ñu ngi leen di sant nag bu baax. te di leen gërëm Bamba TV. Bamba TV moom ca kaw ca kanam ndax boobu juddoo taxul mu yàgg waaye ñi ngi gis ak liggéeyam yàlla barkeel ci barke alxuraan. amiin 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 waa kay jërëjëf.